xel ñu ngi lay gërëm bu baax a baax Serigne Khadim Ndiaye tasawuf yow mi nga xam ne yow la ñu àndal foofu lañ ci studio bi ci Ndakaaru gis ngeen li nga xam ne moom mooy kaddu yi Serigne Fallou Galass Syll la yëkkati waaye itam kaddu yi Imam Diop yëkkati jële ko ci Serigne Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne itam jëlee na ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké ni fépp fi nga xamante ne nii fa lañ yabaloon ay ndaw ci réew bu Sénégal ngir ñu mën a séentu li nga xam ne moom moo di weeru safar wi xamal nañ leen ne que weer woowu lee feeñul ñu am ndigal itam ci sëriñ bi ne kon mën nañoo jàpp ne alxamis la benn fan ci weeru safar gis ngeen nag bi timis jotee aada ji nga xam ne baaxoo nañ koo amal comme ni ko sëriñ Xaadim waxee sànq amal nañu ko waaye dañ tegee ab diir bu gàtt rek ci la li nga xam ne moo di taw bi daal di tàmbali te xam ngeen ni xiin ak li nga xam ne moo di taw daanaka dana jafe loolu ñu daal ci gis li nga xam ne moom moo di weer wi ginnaaw bi nag bi ñu toogee ba 21 heures xam ngeen li ci des bari wutoo ci la sëriñ bi daal di yónnee ñu daal di joxe li nga xam ne moo di ndigal li kon weer bi benn fan safar alxamis lañu ko jàpp sëñ Xaadim ñoo ngi lay delloo antenne bi jërë ngeen jëf jërë ñu jaajëfal tam ñi nga xam ne ñoo la ñu àndaloon ba ngeen mën a saan sëñ Ousseynou Mbodj ci cadrage bi ak sëriñ Dame jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi am mbégte di àndaat ak yéen ci jataay bi nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yu jot danañ ko amal fii ci jumaa ju mag tey jii la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay gi di séentu bu njëkk ci weeru safar ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal gën a doole ak wéram ñu toog ak commission bi nga xam ne Serigne Mouhamadou Mamoun Bousso imam moo ko jiite waaye feggoo ak Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu commission bi feggoo ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji feggoo itam ak mbooleem presse bi ci teewaayu Serigne Djili Niang ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu fas yéene ànd ak yéen ginnaaw boo xam ne séentu nañ weer wi ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent suñuy représentant yi nga xam ne ñoo nekk ci këri Serigne Touba yi te Serigne Modou Mbacké Sy di leen saytu fenn fu ci nekk ñu am fa ndaw waaye Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khoudous di dox suñu diggante ak waa Tivaouane Serigne Imam Ndiaye nekk ca RTS moom it dox suñu diggante ak commission bu Dakar ñoom ñëpp kenn ku ci nekk danañ jokkoo ak yow soog a delloowaat kàddu gi ci kër Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ndigal lum ñu jox ñu yëkkati ndigal loolu ndigal li nga xam ne Serigne bi joxe na ko nag ginnaaw commission bi seenug saytu ba noppi mi ngi ci kàddu Serigne Abdou Diop imam dañ koy maase déglu mu leeral ñi nga xam ne